Gis ngeen làmb ji li ma ci yàgg wax rek bépp daan bu ñu leen teg rek des na boo waxee nag ñiy dal sa kaw di la attaque balaa maa de ñu naan mooy suñu sport national ak si suñu cosaan la bokk ak suñu culture nangam sangam loolu yëpp ay caaxaan la man mënumaa comprendre sport boo xam ne lu muy jur lu muy indil ci xeetu violence kenn xamul nu mu toll. beneen ba ca topp mooy yéen boo leen waxee ñu naan xoola aspect économique bi nangam sangam am na ñu ciy tedd te boo seetee ñu ciy tedd ñu néew la mbër mi promoteur bi waa CNG stade yi ñu koy defee benn ña cay jaay ana ñeneen ña cay tedd bu amee it bariwut léegi jëlal ña cay tedd bu dee dafa am ña cay tedd léegi bu làmb jeexee ñi nga xam ne ñoom seen yoon newul ci làmb nekk seen place di liggéey yaakaar naa nekk ay góorgóorlu ñooñu boo leen dollilul yor seeni place xamoo nuñ def ba am seeni place xamoo nuñ def ba am seeni marchandise boo leen dollilul jàppale woo leen ndax war nga leen fekk fa di leen agressé et puis bu ñu waxee dañuy arrêté làmb ñu ne kon agresseurs yi dinañ bëri léegi làmb continuer di daw agression bi di gën a bëri balaa maa dañuy wax seen takk seen simol yooyu ak yi ñuy demee def naka sutul nu nekkee ci mel ni dëkk bi da man li ma gëm mooy dëkk bi mënut a développé fekk làmb ji ni mu mel mu ngi mel nii mu mel neexut a wax nag boo ko waxee ñu mere la mais sport dafa ndeysaan am na ay rapport di ko doon wax foowu dof bi nar a sànq askan CNG yor essence promoteur yor almet xaw ma nuñ ko waxee woon noonu waaye dëgg la bu làmb tàmbalee iblis na ñokket dem loge ci biir stade mais dëgg la loolu moo fi am nañu wàññi nañu respecté nit ñi te balaa maa dee rek ñu naan noo mbër yi nangam sangam ñi ngi def lii ñi ngi def la léegi après nag ak lépp lu ñu mën a def ndax dañu leen war a organiser teg leen ci yoon ndax dañuy bàyyi làmb ji di continuer nii rek ay agression bëccëg ndar kàmb état bi nañ jël gouvernement bi fi nekk nañ jël seeni responsabilité man ñoom laay interpeller direct rawatina ministre de l'intérieur jëlal say responsabilité nga teg seen kaw daan ya war moo gën ay benn nit rek bëgg a amee askanu lëmm bëgg a toroxal sonal askanu lëmm teguñ ko fenn imagine bu làmb di jeex kenn du génn boo yoree moto doo génn boo yoree oto doo génn activité boo mën a am mais bu dee malade nga yóbbu sax foog nga tegg ay yoon ut foo jaar fitna boobu ñuy teg nit ñi fan lañ ko teg ci sport boo xam ne amalu ñu benn njëriñ quelques personnes ñoo ciy jëriñ boole ci nag ña doon liggéey di daan seen doole ngeen gàllankoor leen yemoo leen ci gàllankoor dem ak dikk bi waaye tamit ngeen dem di fekk nit ñi seeni place ba pare violence biñ ciy prôné ci biir imaginer di dóorante ay kurfañ deret di tuuru dafa sax rafetul ci bët mais lii il faut ñu arrêté nag te bàyyi caaxaan yi ab réew gis nga tappale ak ay xool lu neex ay nit doxalu ko na état bi jël seeni responsabilité ñu teg leen daani organiser mbir mi buñ ko mënta def nañ ko waxee ñu arrêté ko lamb kese du fi sport ñu dem defi yeneen nañ bàyyi caaxaan yi wasalaamaaleykum wa rahmatullah